على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. شارين بلوغ ليت ديان فقير رفاي نانغو دغان نانغو لولي بولون لانيان ناخ يالا ناتل خير نبي. شارين بلوغ ديتيان فقير رفاي نانغو دغان نانغو لولي بولون لانيان ناخ يالا ناتل خير نبي. نانغو دغان نك مصطفى مين يك مروه تاك صفا aka qiyam li mustaba mi yalla jibel khair nubi aka qimbolem ay rakam ak aqisen baye ñu am aka qise xibam bam serin bi giyadul khair nubi ba ka da ngay boromi bot te sa njabot tawat gilot mi dem ap antal pare may la poto akhar nubi amama ma dilawa waya muridi ñoma waana tawatal te bunuwo sawla meñeyo xarnu bi tay ji ma wax bana taret ngir yaama def antal paret yaaba bi xam xam ne yereet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku ko ñaan muriti yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy bonu fabul leenu ne wooy kunu yafal ban defi kuy mu delu naatal xër nu bi gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngala daam roggu.